asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine fukki fan ak juróom benn ci weeru rakki gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru novembre ci atum ñaari junni ak nit ak benn fukki fan ak juróom benn dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci altine ji rafetul ci dara. ñaanuk bis bi yow sunu borom yàlla bul ñu def fitna ñeel way tooñ ñi yàlla na nga nu musal ci sa yërmande ci way wedd ñi rabbana la taj'alna fitnatan lil qawmi zalimin wa najjina bi rahmatika min al qawmi al kafirin. xadiisu bis bi yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na aji gëm mooy ki nga xam ne nit ñi wóolu nañu ko ci seeni alal ak seeni wakkan. aji gàddaay mooy ki gàddaay ñaawteef yi ak bàkkaar yi. xadiis bi ibnu maaja moo ko nettali. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam almuminu man aminahu nnaasu ala amwalihim wa anfusihim walmuhaajiru man haajara alxataaya waddunub rawaahu ibnu maaja. waxtu julli suba waxtam dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal juróom fukki simili ak ñeent, tisbaar benn waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-ñett, tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-ñett, timis juróom benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar, gee juróom-ñaari waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal juróom-ñaari simili, di so juróom benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñett. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.